Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gaa yu baax yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeeli bu baax ci wax dëgg dikk gi ndikk fii mu doon lu sedd suñu xol nii kaddu yi ñu yëkkati li ci mënta ñàkk mooy kaddu yi sant ak ngërëm loo xamante ni wax dëgg dañu koy wax ci làmmiñ waaye mënuñu koo natt fu mu yem ndax wax dëgg li fi suñu kilifa wax muy sëñ Mouhamadou Bouchra kaddu yi am solo la mënees tee teg dara mboolem gaa yu baax yi fi jaar yëpp rek li ñu fi wax ak li ñu fi leeral leer na nañ bari na ay leer te it mat na sëkk ñun moom wax dëgg yàlla comme ni ñu koy waxee waxtu wu nekk rek kaddu yi du kaddu yu soññee ndax kenn ku nekk xam na ni ñun ñëpp rek ñoo ngi ci lu ñu war a nekk waaw ndax loolu moom ku xool jëm yi rek xool kaddu yi da nga ko ciy gis ñun ñëpp rek wax dëgg ñoo ngi téye bu baax ci ndigal yi te it ñoo ngi ciy góorgóorlu suñu kem kattan waaw ñu kaddu yi moom fi ma koy indee rek mooy gën a téye ci sayxu bi bu baax a baax a baax a baax te gën a xam li nu am gën a téye ci ndigal yi nga xam ni digal nañu ko ak ndigal yi nga xam ni digaluñu ko ndax yërmandeem ndigal yooyu mënu digalul ndax yërmandeem nag maanaam seytaane da ciy naaguloo ñu bari nii seytaane da ciy naaguloo ñu bari nii ndax seexu bi kat fa mu nu woo sori na lool fa mu nekk sori na lool te fa mu ne la nuy woo ndax waxtu wu nekk rek day dëkkal ci suñu nopp ni danoo war a dabi saxaaba yi danoo war a dabi gaa yu baax yi ñooñu ku leen bëgg a dabi faaw nga dox jéego yu dëgër bañ a taf bañ a reeb way deng ci li nga nekk te mooy di doxee ñaari tànk di jéem sa kem kattan di jëfee ndigal yu baax te it di xitmaal cheikh bi sa kem kattan ndax ndigal yooyu mooy li nga xamante ni si moom digaluñu ko ndax yërmandeem ndax ku ne xam na leer gii nuy dund nii waxtu waxat wi ñu ci jotee muy aaxiru samaan mu lëndëm lool mu jàppandi lool ci ñun ku ne xam na mag ña ak sahaaba yi ban ko daan sàkku lan daan jànkonteel ak xat-xat yan ko daan jote ak amin ban ko daan amee ñun nag mu jàppandi ci lool wax dëgg yàlla jàppandi ci ñun ci lool amuñu ci benn jafe-jafe bu yomb lool waaye kooku la ko indil yow yaa war a xam rek li nga yittewoo xam li nga bëgg xam li la tax a jóg nga way ci deng bañ a bàyyi dara ndax fi mu ne nii ñun dañoo war a taxaw ca sàpp suñu njëkk sa sàpp suñu njëkk sa leen war a taxaw foofu nag ku fa bëgg taxaw moom faa ngooy deng maanaam bunt yi la cheikh ubbil yëpp rek nga taxaw ci sa kem kattan ba jéem a fexe noo jigee jéem a dabi gaa yu baax ya ak muridu saadixee fa njëkkee waaw wax dëgg yàlla kàddu yi lu mënoon a ñàkk la ndax ñun moom wax dëgg comme ni ñu koy waxee rek danoo mbégte xool ba mënuñoo wax sax moom daal kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm lay doon te di leen xamal ni leen wax dëgg dikk bi ngeen dëkk fii sedd na suñu xol lool yokkoon nañ ci si saayir yokkoon nañ ci si baatin ñoo ngi leen di ñaanal ngërmaande ak suñu borom mu defal ñu ko ñun ñëpp ci barakat ku seexu ku sell ki Serigne Mbacke Abdoulahi waaleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu